abonné téléspectateur Foot Galsen 10 dal leen ak jàmm ci journal bi ñuy jagleel mercato gaynde yi. ci Angleterre demu Edouard Mendy Chelsea mu ngi bëgg a leer bu ñu sukkandikoo ci xibaaru journaliste italien yooyu di waa Sky Sport taskatu xibaaru waa goal.com dëggal leen Stade Rennais nangu nañoo jaay Edouard Mendy Chelsea ci lu ñu xayma ci 20 millions d'euros. ba léegi bu ñu sukkandikoo ci seen xibaar doomu Sénégal bile dina signé contrat wu juróomi at ak clubam bu bees boobu di Chelsea. rax ci dolli ñi ngi xamal ne Edouard Mendy bokkul woon ci séance d'entraînement wu club bi ajuma ji. moom Mendy dem na Angleterre pour defi sax visite médicale am maanaam waa Chelsea saytu yaramam bu loolu weesoo dina signé contrat boobu. transfert boobu daanaka antu na xaatim kayit yi rek a ci des. ñi desandi ba léegi fële ci Angleterre foofu Ibrahima Sy doon doomu Sénégal toll ci fukki at ak juróom-ñaar signé na contrat wu ñetti at ak Stoke City club bu deuxième division. mu ngi jóge France Stade de Reims doon football ci équipe ndaw yi. xibaar boobule waa wewsport.com ñoo ñu ko yëgal. Angleterre ba léegi Mouhamadou Naby Sarr ginnaaw bi contrat am jeexee ak waa Charlton Athletic signé nag beneen club bu deuxième division fële ci Angleterre bu ñuy duppee Huddersfield Town. défenseur sénégalais bile toll ci ñaar fukki at ak juróom-ñaar contrat wu ñaari at la signé. ñi jeexalee ko France foofu AS Saint-Étienne dafa fas yéene aale Assane Diossé club turc boobu di Ankara Guccu. ñaari club yi déggoo nañ ci loolu te Assane Diossé sax dem na Turquie ajuma ji pour defi visite médicale am. contrat bi daanaka signé nañ ko transfert bi dina antu ci ay fan yu néew dinañ taaxirlu pour am luñ ci gën a leer. si noonu lañ ndar keppee journal bi ñu jagleel mercato gaynde yi di leen jox dig daje ci ay fan yu néew pour yeneeni vidéo incha allah.